géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be waaja ala kul fan la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah yow Yàlla ya Rabbi ya Rabbana waghfir dhunubana wa dhanba walidina la ilaha illallah yow Yàlla ya Rabbi salli salaman li rasuli ala min khayra muntasila la ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullah alayhi salamullah sayyidina Muhammad Rasulullah alayhi salamullah sayyidina Muhammad Rasulullah alayhi salamullah اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. asalaamaaleykum ami internaute yu jàmm ji info nuyu leen ziar leen bu baax a baax di leen wax ba tey yéen a ngi ci seen émission ëtt këru diine yi tey nag ñu ngi fii ci parcelle unité 5 fekk si fii ki nga xamante ni moo di xalifa El Hadji Ndiaga Ndiaye nekk xalifa ci Mame Socé Ndiaye tey nag ñu ñëwoon fi seet si ko fas yéene amal ak moom li nga xamante ni si moo di waxtaan ak moom su ko defee dañ koy daal di jox mu daal di nuyoo su ko defee ñu daal di dugg ci li nga xamante ni moo di laaj yi El Hadj Mame Ndiaga ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ba asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi borom weer wu rëy wii nga xam ne moom la ñu dëgmal di nuyu waa télévision bi di jàmm ji info defe naa noonu la tudd ñu ngi koy nuyu ak ñi mu àndal ñëw fii tey pour jël sinu ñu ngi nuyu waa réew mi yëpp di nuyu waa àddina bi yëpp image bi yegg rek wala dégg kàddu gi yegg fa rek ñu ngi nuyu ñooñu ñëpp bayuñu kenn góor nag ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi nuyu ñëpp.
ayca di la delloowaat nuyoo bi bu baax a baax xanaa di dikk ak yow rek ci li nga xamante ne si ay laaj jëmale ko ci ki nga xam ne moo di maam Socé Ndiaye buñ la doon wax tey maam Ndiaga kan mooy maam Socé Ndiaye ak lan moo waral tuuru Socé Ndiaye doxoo ba lan moo ko indi boo ñu ci doon leeralal tey ani lan lay doon. waaw Socé Ndiaye nag mi ngi bokk ci famille Ndiayeen bu Linguère foofu cosaanam. moom yàlla dafa dogal nag mu nit koo xam ne kii moom yàlla ko tëggee ni mu ko tëggee rek ci famille Socé Ndiaye ci famille Ndiayeen la bokk waroon na bokk ci ñi nga xam ne bu fekkoon ne ci cadre la daan xew Jolof mooy xew Jolof kon ma nga ca buuree ca Alburi Ndiaye ca la bokk waaye nag moom yàlla dafa def mu gane àddina rek yàlla xiir ko ci lislaam daal la mas a nekk turam woowu itam ñu bare miinuñu ko Sénégal koo fi dégg ñaara ñu tuddee ko Socé Ndiaye moom lañ ko tuddee waaye moom ñu bari xamuñu sax moom ku ñu ko tuddee waaye nag benn baayam la woon boo xam ne bii mu nga dëkkoon dëkk bu naan war xoox ca Linguère moom la ñu tuddee tur woowu ne moom turu cosaanam piir sax Alaaji Seex Umarul Fuuti yi lañ ko tuddee waaye mbaayam boobu nag moo dindi turu wa tuddee ko boppam ab kii la bu yaatu boo xam ne bu ñu ko doon teqantal danañ xam lan moo tax ñu tuddee ko Socé Ndiaye waaye daal li ci gën a gàtt daal baayam magu baayam la woon Njaga Fatim Sylla ak Madut Fatim Sylla la woon kii moo jur Socé Ndiaye mu jur Bayisu Ndiaye bu war xoox kii moo jur Ali Yacine Ndiaye Ali Yacine Ndiaye jur Socé Ndiaye kon kooka magi baayam la woon moo dem changé tur wa tuddee ko boppam Socé Ndiaye bi mu ko tuddee Socé Ndiaye nag ca la daal di jël nag turam woowu rek niru ko diine rek moo ko intéressé ak l'islam ak defaru bokk ak lépp rek li ci des nag soo moo ko laajee wax la ko incha allah. doxoo ba maanaam turu doxoo ba mi ngi ko sanc 56 moom Njaayeen mu ngi nekkoon Kaaji bi mu jógee Kaaji nag mu ñëw Njaayeen gi mu bokkoon Njaayeen cooto gële ca ci la ba mu jógee Njaayeen cooto mu ñëw Njaayeen Linguère samp fa këram en 1956 ca début ba ca la njëkk a toxu dem doxoo ba nag deel la ak xaaf ak waaw ak baa ci niñ koy tënkee ci tënku arab doxoo ba boo ko doon bind da ngay bind waaw da ngay bind deel bind xaaf bind waaw bind kii mu tënk ko nag ci ne doxoo ba doylu naa aduna doy na man day bay naa addina xooba xuloo naa ak xos dun bi xooba xuloo naa ak dun bi wacc na dun bi man wacc naa dun bi noonu la ko tuddee noonu la ko toppee par cœur ba mu jeex noonu la tuddee doxoo ba waaye nag sirro ba pire kenn mun la ko wax moom sirro ba moom moo toogal boppam ba mu yàgg rek mu tuddee ko boppam xam nga mag ñi yàlla da leen dimbale lool léegi nga dégg dëkk boo xam ne bii turo buñ la ko waxee da ngay xalaat ki ko tudd fu mu ko jëlee waaye doxoo ba itam booy seet daal digganteem ak yonent bi la ak digganteem ak yàlla ñoo ko dicté tur boobu mu tuddee ko doxoo ba dem sancali fa boppam en 1956 ci début ba mu fa sankee ay weer la fa des wala bari bu matul sax weer booba jamono jibo kii moo fi nekkoon Daouda Sow ak Maguette Lo ñoom ak ñooñu ñu def délégation dem jëli ko doxoo ba delloo si ko ne ko foofu ab àll la forêt classée la boo xam ne kenn musu faa dëkk yow nga dëkk fa ndox nekku fa yoon nekku fa daal tali dara néew fa daal moom mu dem dëkk fa rek ñu indiwaat ko Jolof Linguère ci Njaayeen biñ ko indee Linguère ci Njaayeen mu toogaat lu mat weer toxuwaat delluwaat ne leen li ma yàlla defal moom foofa la ko def balaa sama mayee feeñ foofa lay feeñee loolooy turu doxoo ba waaye nag looloo ko indi doxoo ba mu dëkk fa ñu toxal ko mu delluwaatal fa boppam ne leen bàyyi leen mag yàlla rek. waaw bu ñu dellu si waat si ginnaaw rek sànq di wax nag li nga xam te ne moo di digganteem Alboury Ndiaye yaa ngi koy wax ñoom ñaar seen diggante fan la sosoo diggante maam Socé ak Alboury Ndiaye. ñoo bokk Alboury Ndiaye bàyyi la ci moom Buuna Alboury Ndiaye soo papa def na ci moom benn taalif ba bu demee ba ci biir daf na Socé rakkam dem fa ca wàllu min wi wàcce fa Qur'an ñaan fa jox ko afiya kon Alboury Ndiaye bàyyi la ci Socé Ndiaye Buuna Ndiaye mag la woon ci góor gi xaritam la woon itam léppam la woon kon ak bokk la ñu bokk goo xam ne gi Jolof a leen boole dara boolewu leen ñoo bokk baayam la
Buuna Alburi doomi baayam la looloo leen boole rek moom. beneen bi ci dañuy ñëwaat rek ci digganteem ak ki nga xamante ni moo di Cheikh Sidi Aboubacar Sy ndax nee nañ nag seen diggante bu rattaxoon la boobu it lan nga ñu ci mën a leeral. waaw boobu moom li ko leeral mooy bi papaam tolloo ci sukuraat la ne ko bu ma génnee àddina na nga dem ci sa nijaay Daouda Dia lu mu la digal def ko ba soo maam génnee àddina soo papa dem ca maam Daouda Dia ba mu demee ca maam Daouda Dia mooma nag moo ko tegtal sëñ Babacar Sy gannaaw boo xamee ne yóbbu na ko mbuula jox ko fa sëriñ bu tuddoon kii Soose Jóob mu jàngal ko moom Bay Lamin waññee ko foofu dellu bëllëxe moom mu continuer moom dem Njoosi jàng fa alxuraan ba mokkal ko te Njoosi ko fa masa mënee alxuraan Sénégal yëpp d'accord dañuy aji dàq alxuraan parce que sëriñ Touba daana def ko man alxuraan boo ñëwee ne ko mokkal naa mu ne la mbaa dem nga Njoosi nga ne ko waaw mu ne la kon mën nga ko bu fekkee ne defoon na rek mu ne demal Njoosi bu la ma kumba siise na mën nga alxuraan fa la soo papa jàngee alxuraan ba mokkal alxuraan ba mu fa jógee mu dem gañik ba mu jógee gañik nag mu door faa jógee ci ndigalal wajuram woowu daal di dem Tiwaawan def fa ñetti at sëriñ Babacar ko jàngal li mu mën ci wàllu sariya yëpp sëñ Babacar ko jàngal na ko ñetti at ba pare nag jox ko idlaax fekk na booba maam Daouda Dia may na ko wirdo ba pare am na yeneen version yoo xam ni am na ñu koy waxee nu bokkul ak noonu waaye man maay ñaareel doomam te moom a ko waxee nii moom ci la mi ñu boppam moom waxee ne fii la jaar ci ndigalal Alaaji Daouda Dia ba dem ci Serigne Babacar defal ko idlaax jox ko tarixa bi yëpp dégg nga am daal di ko dellul ci sa nijaay Daouda Dia mu dellu ca maam Daouda Dia ca mbëllëxe foofa la daan gàmmoo at bu nekk fa la daan gàmmoo ba maam Daouda Dia ber ko ne ko del taxawal gàmmoo njaayeen looloo indi gàmmoo ga njaayeen gàmmoo ga moom koy taxawal njaayeen booba nun est-ce que juddu nan sax waaye daal foofa la ko taxawalee ba mu demee doxoo ba nag la fa ànd ak nun dem fa ñu di ko fa def waaye loolu daal la mbir moomu demee. ndax taalifoon na ay téere mu nga ñëw ci yenn ci ay téere yu mu taalifoon. bari na lool ay taalif moom dafa bokkoon ci ñi dàq taalif sax ci Sénégal ñu gën a mën a taalif ci Sénégal gën cee bari taalif gën cee wiri taalif moom ci la bokkoon ndax xam nga li ko mayoon nit nag mooy dooloon sëriñ boo xam ne dafa jàng rek ay kamatra dañ ko jàngaloon xam-xam bu wér sëriñ Babacar Sy xam nga ne ku keppaaroo ci moom ba jógee fa kenn rabatu la taalif da daan def lu yéeme ci taalif mooy taalif ci arab ba pare tekki ko ci wolof taalifaat ko tekki ko ci pël taalifaat ko am na benn xasidaam boo xam ne mi ngi ko tuddee woon nu mu tuddee woon woy ba fax mi comme yi mi ko orna albapulaar daal làkk pël ni muy làkkee wolof di ko taalif ni mu daan taalifi wolof di làkk arab ni muy taalifee wolof te loolu ñu bari mënuñu ko woon mën nañoo taalif ci wolof waaye dégguñu arab waaye moom dafa déggoon arab ba pare dégg pël dégg wolof waaw koy fax sa seen xasasi téere ba mu ngi ko tuddee woon fax sa seen xasasi bu defee bii buntu arab def bii buntu wolof def bii buntu pël ba nëpp woy wa jeex waaw moom ku mënoon a taalif la ku jàngoon la ku sëriñ Babacar defaroon la moom baax itam jox ko boppam. bu ñu jógee foofu rek lan nga ñu mën a wax ci loo xamante ni rek maam Socé Ndiaye def na ko fële ca Jolof maanaam lu mu ay jéego yu mu fa wala loo xamante ni daal réalisé nañ ko bu ñu xoolee nii ne maam Socé Ndiaye moom moo ko def ani lan lay. waaw loolu moom leer naa waxee ci kàddu goo xam ne waa Jolof a koy déglu ak waa Sénégal bokk na ci rek gàmmoom ji. xaw ma yëgsee góom nga ci laaj bi xaw ma yëgsee goo ci laaj bi muy wàllu li tax mu doon tey bu subaa di Tiwaawan ak see goo ci de waa kay léegi li mu def foofu ci Jolof moom bari na lool bokk na ci rek amul lenn looy wax na ci àddina te du am ñu ko gëm am ñu ko gëmut waaye li ëpp ci Jolof ak lu du Jolof xam nañu nitu jinne la woon nitu jinne waaw fi mu toll ba boo demee këram ca doxo ba fi mu toll nii kër nga fa goo xam ne gi soxna si jindee ma ko moom te xëy na ñàkkul am na ñu ko weddi waaye ji ko gëm a ëpp de waaw amu ko waaye boo fa demee te lañ la wax defuloo ko bala nga faa jóg xam ne am na jinne
ba fii ñu toll nii ma nga fa déegut këram a nga fa goo xam ne gii keroog ba góor gi génnee àddina képp ku jaale ji boo demee jaale ñii dund ba pare da ngay dem jaale ko moom ci boppam soxna Maymuna Maymuna la tudd téere it ñi xam ñëpp d'accord nañ ne am naa ak moom ay doom juróom-ñaari doom waaw ña nga foofa waaye nag jinne moom xam nga nit du ko gis moom nag day gis nit ni mu gisee ni mu gisee boppam ni la lay gisee moom waaye yow doo dem gis ko waaye fii mu ne boo demee ndoxo ba am na fi benn xorom boo xam ne bii boo fa demee foofa ay këram boo te it wax dëgg yàlla nit ñaa ngi fay ñaan seeni ñaan di nangu waaw bari na ñu bari ci réew mii ci borom mi wërësëg ak borom mi ndomboy tànk ak borom mi responsabilité ba fii toll loolaa nga fay am doomam jee fa nekk di Ousmane nga xam ne maa ko fa teg keroog ba ma fa toogee laa ko wan ne ko man Ndakaaru laa nekk waaye yow nekkal fii ba ca desit man am naa lu ma jàpp lu ma yàlla dimbale ak yonent bi ba lu ma bëgg mën naa koo def yow nag léegi toogal fii ci barki góor gi nga toogal fi góor gi fii mu ne boo demee oto yaa ngay daqi suba ak ngoon ba fii nu toog nag maa ak yow di wax nag ba fii nu toog maa ak yow nii di wax boo fa demoon boo ko bëggee gis da ngay rang borom oto yaa nga gaare jógee fu ne ci réew mi ak bitim réew di fa ñëw ngir yàlla ak jëmmi Socé Ndiaye loola la def Jolof ba ca desit tabe woon a taba la mu doon ñàkk dëkk ci àll ba amul woon dara moo gën a tabe ci àddina suur na soxnaam suur na cin ba noppi ba desul lu may xaw ma nu ko jigéen ñi defee ba mujj ci def ceeb ba yooyu dem mu ne ko dara nii ko mu ne ko déedéet mu ne ko dindi ceeb bi mu di cuur déedéet cuuraguñu ko defaguñ ko ci ndox mi waaye tey voilà mu sotti ceeb ba ëmbal ko mu jox ko mu dem ba muy laata am 1 kilomètre sori dëkk ba la oto wàcceeg ceeb fees del ak ceeb noonu la ko yàlla defaloon moom day teg rek teg yi ba ca desit du loolu yàlla parce que képp ku tëkkalee yàlla ak nit xamuloo ko yàlla kenn du ko tëkkaleeg nit waaye mën naa may nit nag may koo may ba nga jàpp ba nga xam ni kii am na ndigalal boroomam maanaam bu dóoru yàlla it jubóo na ak yàlla moom boo yàlla boole woon na ko Sëriñ Tuubaa mii xam nga ne li mu am ci yàlla li mu lebal yàlla ni mu toll yàlla fay na ko bu fekkoon ne fay dana ëpp ak pay kon nga ne ëpp na pay Cheikh Sidi Hadji Malick mii li mu lebal yàlla ba yàlla fayee ko li mu ko fayee ku ko seet ba ca biir te di dof doo ko nangu waaye yàlla moom mooy fayee noonu yàlla def nag Socé Ndiaye duwuloon yàlla xalaatu ko taalibe képp la woon waaye nag ci biir loolu fexoon na ba jubóog yàlla lool ba lu mu sant yàlla def ko ku mas a ñaanal ci Jolof yàlla faj na saajo ku mas a ñaanal ci réew mii mën naa cee tudd ay tur fii waaye jaru ko kilifa kenn du ko tudd ci mbooloo waaye mën naa la wax ay kilifa yoo xam ne yooyu fii lim leen defal kenn mën naa cee tudd rek koo xam ne kii moom nitu àddina la muy Xaadim Samb bu ngeen toogoon nga laaj ko kuy Socé Ndiaye mu xala kuy Socé Ndiaye keroog ba mu fay dem mënu dara waaye ba mu fay dellu si 504 lay yóbbu góor gee defar léppam am da ñoo yoo xam ne kenn du tudd seen tur ci télévision waaye góor gi jaar ci yooyu ak ay kilifa yoo xam ne yu mag lañ yoo xam ne ca moom la ñu jaar moom noonu la fa nekkee woon yoo doon sëriñ moo xam ne bii boo ñëwee di ko liggéeyloo dërëm du la ko laaj ba fee ñu toll doomam jee fa nekk Ousmane Ndiaye mi nga xam ne mooy sama caatu yaay boo demee ca moom loo ko mën a defarloo ci àddina bu la ko defalee ba pare du laaj dërëm loo fa bay yaa ko fa bay la sa bopp moom doon la melal waaye doo loolu sëriñ buy laaj ay xaalis ak kaay ma bindal la fii ak kaay ma dugal la xalwaak kaay ma di nax nit yeeg di def yooyu musul nekk mbiram moom li nekkoon mbiram boo ñëwee ne ko damaa am aju sàngam mu laaj la ko nga wax ko mu fanaano la xool xam la ca nekk na la dégg am nan ko diis yàlla mi nu bokk moom nun ñëpp dërëm nag laajuma la ko loo fa joxe yaa ko fa joxeel sa bopp moom noonu la melal. xanaa ñu ñëw rek suñu dernière laaj bi ndax beneen ba tontu woon nga ci wàllu tabe bi ñu doon ñëw boobu fexe nga ba dugg ci kon nag dañuy ñëw rek ci li nga xam ne moo di gàmmu gi ndax nag saa bu ñu toll fi dañuy gis ni doxo ba day gàmmu bu ñu ba ca ëllëg sa di gàmmu Tiwaawan loolu lan la nan nga ñu ci mën a leeral. waaw kooku itam ndigal la lu wér lu jógee Tiwaawan ndigal la lu wér ndax xam nga bu njëkkoon ñëpp daan gàmmandoog Tiwaawan taalibi tijaan yëpp
muxaddam yi Cheikh Sidi Hadji Malick yi nga xam ne kenn xamul ñaata muxaddam lañ ci àddina ñoom ñëpp daan def gàmm parce que xam nga Maodo du yem rek ci defar la bool defar la yem ca waaye da lay defar ba pare yemal la ci benn gox na la demal toog foofa di leer diine ci seen kanam looloo yóbbu Amar Sow Dagana looloo yóbbu Alaaji Daawuda Jam Mbëllëxe moo yóbbu waa Mbuula yi moo yóbbu waa Ngeet moo yóbbu waa feneen loolaa ko yóbbu woonu Jolof booba temps ñëpp daan gàmmandoo bi Alaaji Abdou Aziz demee ba toog nag ci jamono yële passé la annoncé ne ku amul lu may génn ak njaboot amoo lu may benn bis la nga fay santaane di ko tere boo lu ci nekk na ko njaboot ko fekkee si na ñëpp ñëw Tiwaawan ba mu des sama nijaay soose jox naa ko ndigal na toog Jolof bis bi Tiwaawan di gàmm na ci gàmmo bis bi Tiwaawan di gàmm na ci gàmmo ci sama làmmiñ wii man Alaaji Njaaga Njaay di ñaareelu xalifaam maa ne ko papa mu ne ma ne ko loolu day bu la ko joxee muy ndigal itam man bu doon sama sago nga defee ko neneen mooy bisu gàmmu Tiwaawan bu jotee bay nu nun ñu gàmmoo ci kër gi waaye yow lu mu gàtt-gàtt demal ba nuyoog Alaaji Abdu ca Tiwaawan ne ko ñëw naa Tiwaawan Ibra Njaata Njaay bi nga xam ne mooy bàyyi kii naka la Njaay ministre bi Ali Nguy Njaay taalibe bi gënoon a sës ci moom la moo ko daan jël chaque gàmmu ci guddi gàmmu gi yóbbu ko Tiwaawan bu demee nuyu Alaaji Abdu wan ko ne ko ñëw naa ci gàmmu gi mu ne ko ana ñay gàmmu mu ne ko janga fa mu ne ko del toog foofa bu ñëwaat ñu dellu waxtaanaat ne nag léegi nañuy fexe ba def gàmmu gi tey bu ci ëllëg saa ñëpp jël Tiwaawan ndax Tiwaawan la ñu yaakaar ndigal li foofu la jógee ci Alaaji Abdou Aziz ñu delluwaat ca gàmmu ga waxtaan ca ak moom ne ko nag du ñu man mukk nga joxe ndigal ba pare ñuy gàmmu doxoo ba Tiwaawan di gàmmu même jour léegi nag bu Tiwaawan defee bourde bi bay noppalu ca jour ba ñuy noppaloo doxoo ba ci la ñuy gàmmu buñ gàmmu bu set kaar ya ñëwoon ak oto yaag yëpp àndandoo jéem jaar Tiwaawan ñu war a gàmmu Tiwaawan jàdd Tiwaawan gàmmu ñu war a dem Kaolack te di bokk dem fa ñu war a dem feneen dem ñu war a ñibbi itam ñibbi loolu indi gàmmug doxoo ba bu ñu ne tey la suba la gàmmug Tiwaawan bu ñuy suba Tiwaawan di noppalu nga xam ne defuñ dara ca guddi ga ñu def ko moo tax it boo fa demee taalibe bi yëpp fa la ñu nekk ñii départ 4 heures ñii départ 5 heures ñu dem Tiwaawan loolu sa andi sa waaye ndigal laa nga jóge ci Alaaji Abdou Aziz keroog bi fi góor gi jógee nag mi ngi nekk le 14 mai 1994 sama mag remplacé ko bu ma bokkal ndey ak bàyyi Alaaji Naar Njaay toog fa ñaar fukki at ak ñaar waaye jamono bu ma saa la ñu ci jamono yu góor gi ne ko courant mu ne la bàyyi leen ba seeni borom ñëw boo ne ko oto mu ne bàyyi leen ba seeni borom ñëw boo ne ko leneen mu ne bàyyi leen ko ba seeni borom ñëw boo ne damay defar seng mu ne la man seng du ma tiim dund na ba xëy dees kenn ñemewu la tey wenn seng teg ko ci këram loolu jar naa leeral dund na ba génn àddina amul ku ñemee jël aw seng teg ko ci néeg dëkk ca amul ku ko ñemee de moom moo xam loola waaye daal moom nee noonu bés bu seng yi ñëwee seng yi dina ñëw bés bu courant ba ñëwee courant dina ñëw bés bu leneen ñëwee waaye man bëgguma fi dara te kenn du ko fi def sama kanam mus sa déglu rajo mus sa déglu télévision mus sa seetaan lenn ci àddina loo xam ne boo ko waxee ne ko ah papa day weer wi nee nañ tey la feeñ mu ne waaw waaye nag ban am ndigal ci ki du koy informé waaye kuy dégloo ca kaw doo déglu waa suuf nii la ko daan waxee kuy déglu waa kaw sa yoon niw ci ñuy wax ci suuf waaye jamono buñ masaal de weeru tabaski feeñ na wala nangam werante am ca mu ne dégg ma man di d'accorduma ci bu ci ëllëg saa fam d'accord la yàlla d'accord loola moom def na ko fi ay yoon léegi nag yàlla dogal mu génn fi 1900 bi fi jógee sama rakk boobu sama mag boobu remplacé ko def na fi ñaar fukki at ak ñaar waaye boobu moom itam na mu nekkee woon ca kër ga mooy jeexeetal ba fa góor ga nekkee woon boo ma saala am sab xarit sax doo ko bëgg a yóbbu gàmmoog doxoo ba ndax bu bëggee tuur ndox day ngàbb bidon dem ca àll ba parce que booba duus xewu fa dara xewu fa parce que moom nanguwul woon yooyu moom nit la woon koo xam ne yàlla da ko bindoon bind boo xam ne bu yéeme la kenn du fa dugg ak pantalon kenn du fa dugg ak cigarette kenn du fa dugg ak waxuma la yeneen ba ko fa yàlla jëlee nag ba ko fa yàlla laata jëlee ba muy laata dem la ne nag boo fi jógee bu amee juróom-ñaari at gannaaw bu ma fi jógee man ba am juróom-ñaari at
lu ngeen daan gis Dakar da ngeen ko gis fii lu bokkul ak lu arab loolu la fay indi yàlla indi tey kër googu mu ne woon kenn du fa teg seng boo demee tey étage yaa ngay jël-jël yi ñu dëkk jël xam nañ li ma wax boo demee tey dëkk ba étage yaa nga fa terrasse yaa nga fa oto gañ courant gañ aali nguy indi na fa courant boobu boobu xew léegi solaire bi ba pare courant yaa nga ca biir kër ya loo fa soxla tey am ko te moom ba mu fay nekk seng musu fa dugg musa dugg doxoo ba ni mu génn àddina yàlla na ko yàlla yeesal yërmandeem te taas du ci barkeem waaye daal ñu ngi ñaan képp koo xam ni kii xamagoo fa fexeel ba xam fa rek njëriñ a nga fa de am na ñoo xam ne fu sori la ñuy jóge ci monde bi di dem këram rien que pour moom di fa ñaan seeni soxla seeni aaju di faju te ñaanukaayu soxlaa nga fa ku fa yóbbu sa soxla ren bu déwénee da nga xam ne demoon nga fa loolu la yàlla dogal waxuñu ko nag ngir moonu jur nun li ñu lay teralee nañu ko ba pare wala la xam na ko yonent bi li ñu yàlla defal ko teraanga yàlla defal nañu ko tera ba pare ci barkeem nag ku mu jur ku ne Ablaye Ndiaye boo fa demee lu nekk mu ngi ko yor mi ngi fii Ndakaaru unité 17 Adja Ndeye Ndiaye mi topp ci man ñu bokk ndey ak baay mi ngi fii ci Cambérène foo taxaw de kër Adja Ndeye Ndiaye ñu wan la ko keneen noonu ci ay doomam ak ci sëtam noonu la fa nekkee woon ba def fa loolu ba doxoo ba tey mel nee mu mel waaye nag meluñu woon ba mu fa nekk gudd parce que nee noonu du ko mel mukk li fekk maa ngi fi moom ndax yi ngeen bëgg man bëgguma ko seetaanuma télé dégluwuma rajo wutuma oto wutuma dara tey nag lépp nga fa na gàññ ci barkeem kon ñi ngi leen di ñaanal yéen itam seen télé bii yàlla na dem ba nekk le meilleur télé du Sénégal yàlla mën na ko de yàlla loo ko ñaan mën na ko yàlla nekk dem ba nga xam ne benn télé du ko jiitooti yi ngay ciy def yëpp yàlla jàppale leen ci ba li ngeen ci bëgg yëpp yéen itam ngeen am ko ñu ngi leen koy ñaanal ci barke Alaaji Soose Njaay moom barke yonent bi moom guddi gi nga xam ne moom la ñuy waaj a def nag parce que Seydi Hadji Malick dafa wax ne wa mawliduhu bii sarafun wa xayrun fa fii taasimi in jaawo si jooni màggal guddi yonent bi yiwa nga ca tedd nga ca teraanga nga ca waaye nag la ca gën a am solo mooy li ñu bëgg nun ñëpp mooy fa fii taasimi képp koo xam ne màggal nga guddi yonent bi in jaawo si jooni yàlla dana faj say aajo te nun ñu faj ak aajo la ñuy wër kenn koo fi gis ku ne lu rek lay affaire am la nga lay wër te Seydi Hadji Malick ne ku dem ci guddi yonent bi def ca benn participation wala benn taxawaay nee na sa aajo faju na ca at ma te kenn du ko mën a weddi kon yàlla na yàlla faj aajo yi ñëpp ku fa dem ak ku dem feneen foo xam ne fii dañ fay tegee yonent bi ci guddi yonent bi Cheikh Seydi Hadji Malick daañu faj sa aajo yàlla na ci yàlla faj suñu aajo faj seeni aajo bu baax a baax kontaan nañ bu baax a baax yàlla na yàlla fay leen date bi maanaam mi ngi nekk ajjuma ca doxoo ba waaye ma nga nekk samedi ca Tiwaawan ak feneen fu du Tiwaawan waaye nag ne ñëpp xam ne ndigal la ñun sax ñunoo def lu du ndigal ci Tiwaawan lañ tënku tey ci lañ tënku ëllëg ci la ñuy tënku gannaaw ëllëg ba keroog ñu teewi ca kanam Seydi Hadji Malick ndax moom lu mu wax ci diine ku xam diine da nga ko ca topp waaye nag moo waxoon ne weer wi yëpp gàmm la at mi yëpp gàmm la bis yëpp gàmm la wahaamun summa saarun summa yawmun ataa fii la udaaxaanul xuróodi kon bis boo ko ca def baax na te ndigal lañ ko defee. ayca di ko jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje rek ba beneen rek incha allah di leen wax seen émission la woon ëtt këru diine yi dalaloon fi ki nga xamante ne moo di sunu maam El Hadji Ndiaye nekk ñaareelu xalifa ci ki nga xamante ni si moom moo di maam Socé Ndiaye dégg ngeen waxtaan wi nga xamante ni si moom la ci wax jëmale ko ci moom ak yi nga xamante ni moo di ay jaar-jaaram di leen jox dig daje ba beneen rek incha allah. géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be